asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar te di leen nuyu ku nekk ci turam ak santam te yaakaar ni sunu kàddu yi dina leen fekk ci jàmm di leen ko ñaanal te di ko sàkku ci yéen. daayira Laddal Manazil yi Touba Nice ñoo leen di sant bu baax di leen jaajëfal ci jàpp bu am solo bi ngeen jàpp ci liggéey bi muy projet Kër Sëriñ Touba bi ba tax na atum ren dañoo jàpp ni dañuy def ay sas yi nag nii la demee étudiant bu ci nekk dañ ko sas 500 euros travailleur bu ci nekk it ñu sas ko 1000 euros léegi joxe bi nag ci biir at mi dañ koy def en 4 parties ñi sasu 1000 euros janvier ba mois de mars war nañoo matal seen 25%. boo ko xoolee day toll ci 250 euros. noonu it lay demee ci ñi sasu 500 euros kon ñu ngi leen ciy soñu di ci soñ suñu bopp di ci soñu mbokki taalibe bi yépp di ci woo jullit ñëpp ku nekk ci ñun nag na ko def sa yittey bopp ngir jàppandi gi ñu bëgg mu jàppandi ñu amee ko nu kawe suñu njort. ñi leen di sant bu baax di leen gërëm tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. asalaamaaleykum.